chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. tam xarit ni ngeen ko xamee bari na yu ci xaw yoo xam ni sëñ bi indi na ko ndax borom xam-xam it yàgg nañ ko wax ku mel ne imaam al Ajuhuri ak borom tuxfatul muhibbina dégg nga mooy Abdul Qadir al Xuseyni al Turabulusi al Qawqaji téeréem boobu mu def noonu mu tuxfatul muhibbina wa minhatul mustarshidin yaakaar naa la ko tudde téere boobu indi na ca mboole mi ñuy def ci tamxarit indi na ko ci bu ko defee nag nettal na ca yii sëñ bi wax ni ci masalik wax ne ci la xew loolu itam am na yeneen téere yu ñëw lu mel ne nihayatu zeyn sharxu qurratil ayn bu Muhammad Nawawi al-Haafiz Shaafi'i ak umdatul qaari bu Badruddin al-Ayni yëpp nettal nañ yii nii wax ne bari na yu ci xew ci bis bi ndax suñ borom ci la jéggal sayyidina Adama alayhi salaam bi nga xamee ne seytaane Iblis fexe na ba lekkaloo ko ca garab goo ko yàlla aaye woon ci bis bi bisu Ashura ci wax na ne ci lañ ko jéggal ak lan ak Seydina Isa fi la ci la judd ci la feeñ ci la gane àdduna waaw ci la gaalu Seydina Nuux ga itam teeraat ci montagne moo ñuy wax aljuudi bu ko defee moom la sëñ bi wax ak it ci la Firawna laboon itam ci la Seydina Yunus itam génne woon ca jën wa ko lekkoon waaw xam nga jën wi ba mu fa nekkee da doon sàbbal suñu borom lawlaa annahu kaana minal musabbihiina la labisa fi batnihi loolu suñu borom wax ñu sàbbal nag wax nañ ne ci bis bi ci la ko suñu borom génne Seydina Yuusuf itam wax nañ ne ci bis bi ci la génn ci foofu teen biñ ko dugaloon waaw teen biñ ko dugaloon bis boobu ci lañ ko génne yu bari daal da cee xew Seydina Ibrahim itam wax nañ ne sawaraam wa ci bis bii la woon yàlla musul ko ci waaw dégg nga ak yeneen Seydina Idris itam wax nañ ne ci bis bi ci lañ ko yëkkati woon mu dem àjjana ci la Seydina Isa itam yéeg ci kaw yëpp da ci am ak yeneen yoo xam ni xew na ci léegi nag bis bi itam ci lañ rayoon Seydina Xuseyn ibnu Ali ci lañ ko rayoon mu bisu Karbala loolu nag dafa indi benn jafe-jafe mooy bis bi dafa bari yu màgg yu am solo bis bu rëy la ndax yonent bi sax bi mu ñëwee Madinal Munawwara daa gis yahood yi di ko woor yahood yi dañ ko daa woor mu laaj leen lu tax ñu ne ko ci la yàlla musale woon Seydina Muusa labale ci woon Firawna loolu xaddis yooyu moom mi ngi ci Buxaari Muslim si yonente bi ne leen naxnu awla bi Muusa minkum yonente bi ne leen naxnu awla bi Muusa minkum maanaam Muusa noo leen ci gën a yey léegi nag ginnaaw yu mel noonu da cee am waaye mu am maanaam xew-xew yooyu yëpp xew-xew yi mën nañ ma xew-xew yu mbégte la xëy na waaye nag am na ci xew-xew boo xam ne xew-xew naqar la muy Seydina Xuseyn ci lañ ko rey loolu dafa jur ak xeejalikoo gu am ci biir jullit ñi mooy siyaa yi ñoom dañ ko def siyaa yi mooy ñi nga xam ne dañuy jàpp ne dañoo féete ak Seydina Ali ñoom dañ ko def bisu naqar moom boo xam ne bu ñëwee dañ koy fàttaliku ñenn ñi sax di def loo xam ne faaw ñu tuur seen deret ñoom daanaka ci bis bi dañ koy naqarlu di waxaat di nettaliwaat rey gañ ko rey bis banam demee woon
la ca xewoon noonu lañ koy nettali di ko naqarlu di jooy fukki fan yëpp boo seetloo seen télé yi daanaka lu ñuul lañ ko def ñoom ñëpp ñu solo yu ñuul di wax ak a jooy ak kii ñenn ñi sax waaw ñu tuur seen deret léegi nag nawaasib yi loolu mooy siyaatu ali waaye nawaasib yi itam muy ñi nga xam ne ñoo contre waa kër yonente bi ñoom it dañ ko defoon bisu mbégte ngir contre ñee xam loolu indi na ñaari kii mooy ñii dañoo ëppal jëm fii ñii ëppal jëm fee léegi nag man ma seddu ne sufiyanke yi ñoom naka jekk mësuñoo ànd ak siyan yi ci ëppal gañ ëppal ci waa kër yonente bi waaye mësuñoo ànd ak nawaasib yi itam ci contre gañ contre waa kër yonente bi alayhi salaam ñoom ci digg bi lañ mas dene ñoom ñooy ahlu sunna dëgg bu nga xam mooy ñoom waaw léegi ñoom nag bis bi defuñu ko bisu mbégte waaye bisu jaamu yàlla lañ ko def loolu moo tax seetlu bisu jaamu yàlla lañ ko def niñ ci jaamu yàlla mooy ni ko sëñ bi waxee dañ ci sawmun mooy dañ koy woor te loolu yonent bi moo ko wooroon xam yonent bi ginnaaw da ko wooroon digle ñu woor ko loolu naqar wi ci xewaat mënu ko dindi koor googee yaa ngi dégg kon koor woor ko ngir ak jaamu yàlla loolu jotut ak dara ne ñee lañ defoon ci Karbala neexu la loolu moom benn jullit bu wér ak jullit moom yaakaar moo ne mën a laa neex bu ko defee sawmun salaatun mooy dañ ci am nafila guñ ci def nafila gi daanaka jullit yor la rek am nay xadis ni ko sëñ bi waxee sëñ bi wax ne yëpp lu ci ne am na luñ ci toxal jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan te loolu mooy li wér bu ci ne fi ne am nay xadis donte xadis yi nag mu xadisu ni mën nañ koo tadaifal mën nañ jàpp ne xëy na dese naa wér waaye bu ci ne am na xadis léegi xadis boo xam ne wérut nag xam mu xadisoon dañu am seen nattukaay yoo xam ne xadis buñ ci jaarale su wéree ñu jàpp ne boobu moom mooy bi wér nattukaay yooyu buñ ci jaarale te jëlut ñu xam ne wérut léegi nattukaay yooyu mën nañ ko jaarale ci xadis ba mu jàll te fekk xadis ba wérut fi ne ndax ñoom li ginnaaw yonent bi ay ñaari téeméer at ginnaaw bi lañ tàmbali lool léegi mën nañ caa jaarale xadis itam du ca jaar du ca àgg te fekk xadis ba fi ne wér na loolu lépp lu mën a am la moo tax nga gis nit yàlla yi am ñu xadis yoo xam ni dañ lay wax ne li sax a kasfan xanaa ñoom ci kasfu masalan gis nañ yonente bi ba laaj ko mu leen bii maa ko wax xam nga loolu day am léegi nag loolu bu gën a neexut a ràññale xadisu daif itam Imaam Nawawi wax na ne xadisu daif sax mas na ko jëfandikoo ci fadailul ahmal ginnaaw li ay ngëneel la rek ak sàkkatu yaaba loolu mas na ci jëfandikoo xadisu daif dégg nga kon loolu ahadis yi ci rot nii ci yi ñu wax nii ci biir kii donte am na ci donf buñ ci wax yuñ ci wax loolu tekkiwut ne dañ ko war a bàyyi aslan kon ay jaamu yàlla yoo xam ne def gi moo gën bañ koy def ndax bu dee julli même buñ jopput xadis bi ci rot masalan sawmu asura moom bari na moom ay xadis yu ci rot yoo xam ne moom amul sikk moom yaakaar naa ñee même ñi kii sax maanaam weddi wuñ ko bu ko defee nag jullig naafila gi moom it dafa am xadis boo xam ni borom nusahatul majalis moo ko indi xadis bu xam naa am na doxafu wax dëgg yàlla waaye moom la sëñ bi moom moo nekk ci addaxiyatu san rek dafa wax ne man salla yawma ashura 4 rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatal kitaabi marratan wa qul huwa allahu ahad 11 marratan gafara allahu lahu dunuba 50 sana wa buniya lahu minbaran wa bana lahu minbaran min nuur xadis bi daal la wax xadis bi am na dox fu moom bu wér waaye am na yeneen xadis yu ci bari yu ci rot te imaamul Ajhuri indi na ci yeneen waaye li ma bëgg a xam mooy jëmmi ginnaaw ak naafila la te naafila moom cosaanu naafila dagan na moom naafila moom ayut waxtu wu ne mën ngaa naafila li fekk tëjewut ak jamono ju xaraamu naafila kon aslu naafila ginnaaw dagan na rek dégg nga kon loolu maanaam naafila gi ñu naafila ci bis boobu ci yor-yor mën naa dugg sax ci julli yor-yor masalan ndax ñeent rakkaa lañ ci julli jàng ci fatiha ak kii léegi nag wutal gi ñu ko wutal jamono léeg-léeg ñeneen ñi loolu la ñuy sikk te loolu du sikk ci jaamu yàlla itam mas na ko wutal jamono joo xam ne moom rek nga koy jagleel su jotee nga def ko loolu mën na ko tegtaloo ci mën na ko delloo ci yu bare ndax yonent bi alayhi salaatu salaam rek dana def gaawu bu ne mu dem masjidu Quba julli fa 2 rakka del si waat
gaaw bu ne par gaaw loolu borom Fathul Bari Ibnu Hajar Asqalaani dafa wax ne loolu tegtal la ci ne kon ak jaamu yàlla mën na ko wutal waxtu boo xam ne saa yu jotee nga def ko ginnaaw lii moom ak naafila la te yonte bi jamono ji rek la ko daa def ci bis bii rek ci bërëb bii la ko tànnoon di ko fi defee loolu tegtal la ci ak yeneen ak yeneen yu bare bari yoo xam ne mën nañu ko ci delloo masalan dafa am lu ñuy wax sunna xasana même bu ci benn xadis ruutoon benn nas bu ci ruutoon dafa am lu ñuy wax sunna xasana man sanna fil islaami sunnatan xasana loolu yonte bi wax falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama képp koo xam ne sunnaal na xadis boo xam ne amul benn sikk kenn werante ko wax ne képp koo xam ne def na sunna la mooy njëkk naa def sunna su rafet man loo xam ne moo ko njëkk a def muy lu baax kooka dana am tuyaaba ja waaye képp ku ko def ginnaaw ba roy ko ci itam dana am tuyaaba loolu ñuy wax sunna xasana boobu nag ci la yu baax yooyu yëpp nga xam ne maanaam bidaa mooy loo xam ne amul cosaan ci diine man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu rasulullah loo xam ne bokku ci amul ci cosaan loolu mooy bidaa bu fekkee lépp loo xam ne luñ sos la ginnaaw yonte bi rek lépp loo xam ne luñ sos la xam nga bidaa moo tax borom xam ne dafa am bidaa ma maana istilaahi maana luxa bi boo jubloo nag maana luxa bi mooy lépp loo xam ne sos nañ ko rek ginnaaw yonte bi rek loolu bidaa la kon moom diine ji yëpp ay bidaa la daanaka ndax yonte bi yii ñuy def yëpp ay wu ko foon waaw jàkk yi ñuy tabax rek ci ngay tàmbalee ni ñu ko defee tabax ko ay ci kii nii ay mool ak ay ciment yooyu loolu yonte bi bàyyi wu ko woon xam ne niñ ko xadde itam yonte bi xadd ba ay cari tànn mën nañ doon xadde képp ni ñu def itam def ko ay muket wut ay haut-parleur yoo xam ne dañ ciy wax ci bu ko defee loolu yonte bi bàyyi wu ko woon xam nga muy dem rek ak yu bare boo ñëwee ci masalan tey am na yoo xam ne sax moo gën a kii masalan tey koor xam ngeen ne dañuy daje ci jàkka ja def naafila tarawih salaat tarawih loolu yonte bi mos ko maanaam bàyyiwu ko Seydina Omar moo ko njëkk a sos moo ko njëkk a dajale jullit ñi ci benn imam ci koor ñuy julli def tarawih te boobu sax ñaar fukki rakka ak nangam lañ julliwuñ fukki rakka yi yonte bi daa julli Seydina Omar keroog ba mu leen dajalee dafa ne ni'matil bidaatu haadihi li bidaa bu rafet la ajjuma da ngeen gis ñu nodd gu njëkk dooga noddal geneen nodd gu njëkk boobu fene yonte bi bàyyiwu ko Seydina Ousmane moo ko sos muy dem rek Seydina Aboubacar moo sos kaamil bi moo ko dajalee xam nga yonte bi jamonoom kenn dajalewu ko woon ci benn musaf ni ñaare bañ ko dajalee itam yonte bi bàyyiwu foon tomb yi ñu ko tomb ak masque yi loolu mooy indi xiraat yu wutee sax ndax yonte bi jamonoom kenn dawut masque léegi masque yooyu daa mel ne ki ko ci dugal mooy Hajjaaj ibn Yuusuf nga xam ne moom waaye la ju doy waar yoo xam ne njombe li moom lim def ci njombe ak ay kenn xamu mënu ko wax Hajjaaj ibn Yuusuf as-Saqafi waaw lim def ci yu doy waar moom ci ay nit ñu baax yum faat ak kii moom ci Banu Umayya la bokkoon moo bombardé Kaaba gi itam moo bombardé Kaaba gi moo rey Abdullah ibnu Zubair moo ko fa rey maa bombardé Kaaba gi boobu min janiix la ñu yor def ci ay njumi sawara muy sotti boofu Kaaba képp mab te kooku moo dugal masque yi fi ne ci kaamil bi boo léegi fi ne sunna su rafet la soo xam ne ñun ñëpp kaamil yi masque ñu ngi koy jàng te li bëgg wax mooy bidaa ñi nga xam ne dégguñu lislaam rek ñoo ci ne jàpp ne lu ne rek bidaa dafa am sunna xasana bidaa bu amee itam dafa am sunna xasana bidaa itam du lépp bon am na ci yoo xam ne am na cosaan ci diine yooyu kenn mënu ko aaye yonte bi ba muy aj Makka boobu gileem la war te fi ne ay avion ngay dugg ay gaal ak yu kenn xamut muy dem rek nun suñ col yi ñuy sol ak yëpp yonte bi doo ko sol xam ne lekk ni anam gi ñuy lekkee ni teg ay bool yori kudd yooyu yëpp yonte bi doo ko def maanaam bu fekkee da nga bëgg ne lépp lu yonte bi defutoon rek bidaa la loolu baa moom ci bidaa moom ñun ñëpp ci lañ dugg baax te boobu ca saxaaba yi la tàmbalee ndax ñoom foofu la tàmbale woon kon moom lépp loo xam ne am na delluwaay bu wër ci diine mas na ko dellu ci cosaan naafi la luñ saxal la ci diine masro ci diine kon naafi la yëpp ginnaaw anam gi nga koy defee mooy ñaar rakka ngay julli geneen ñaar rakka loolu dara nekku ci
mu des nag booloo gi ñu koy booloo loolu beneen iskal la booloo gi itam ginnaaw Seydina Omar boole na nit ñi ci benn imam ci naafila koor ndax jamono yonent bi kenn daw ko def kenn ku ne nga def sa naafila bopp ci koor bi fi yonent bi jógee nag ba jamono Seydina Abubakar noonu la kenn ku ne def sa naafila bopp Seydina Omar nag moo ñëw wutal leen imam mu leen di jiite loolu mën nañ caa tegtaloo ne kon naafila àndandoo julli ko dara nekku ci rawatina sabab bi Seydina Omar sabab ba mu waxoon mooy boobu jàkka ji kenn ku ne defaa ne di yàqal sa morom mu dajale leen nag ci benn imam kon loolu buñ ko toppee yi ci des yëpp day gën a gudd waaye naafile gi moom bu dee saraxe itam jëmmi saraxe dafa am cosaan ci diine am na xadis yu ci rot yuy wax ci saraxe ci bisu yi asura xadis yooyu itam donte mënees na ci wax ak donfu teewul am na yeneen xadis yu wér yoo xam ne day jañ nit ñi ci saraxe ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax dégg nga ak yeneen yu bare bu dee yeneen yi ñu def ci bis bi itam noonu mooy sangu itam gis nañ ci lislaam sangu bisu ajuma ñu digle ko kon sangu ni bis càngaayal farata yéene ca bëgg a set ak dem ci jokk bokk masalan ak tusngalu lu am ci laay ci diine la am na xadis yu ci rot yu wér donte xadis yi ñu ci wax ci xasura ñoom mën nañ ko tëdd am na xadis yu ci rot yoo xam ne tusngalu yonent bi da cee wax ay njariñ tagg itam garab gi nga xam ne moom lañ daa defare tusngali ismi boobu nga xam ne moom lañu tusngaloo waaw ndax dafa ne fa innahu min shajaratin mubaraka yonent bi wax nañ am na riwaay yu wax ne dara tusngalu am nañu ko wax muy dem kon am na sax boo xam ne riwaayatu bi imam Tirmisi netli dafa ne iktaxilu bil ismiri fa innahu yajlul basara wa yumbitu sha'ra riwaayat imam Tirmisi kon yooyu am na xadis yu wér yoo xam ne day wane ne kon tus nga lu ñu digle la lu ñu sopp la ci diine kon wutal ko bis def ko ci loolu it ba tey waxoon naa ci wutal bis genn jaamu yàlla mënu koo aay mënu koo taxa aay waaw kon def gi itam dara nekku ci ndax dafa am ay njariñ yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko cee wax bu dee seeti ko tawat loolu it ba tey ku na xam ne moom da cee bari xadis yu ci rot yonent bi di ko xemem loo jullit ñi digle ci itam wax ci ay njariñ yoo xam ne yonent bi wax na ne suñ borom dana wax ëllëg nit ki ne ko yow dama wéradi te seet si woo ma mu ne ko yow rabbal alamin naka ngay wéradee ak naka laa seet si mu ne ko sa mbokk mi dafa wéradi woon te seeti woo ko te law udtahu la wajadtani indahu kon loolu it tànnal gi ñu ko tànnal bis bi it mënu ko aayal muy dem xadis sayidna imam muslim nettali na xadis wax na ne inna al muslima ida aada axaahu al muslim lam yazal fi mixrafati al janna xata yarjaa mooy ki nga xam ne dafa dem seeti mbokkum jullitam mu tawat dana nekk ci toolub aljana ba keroog muy na xam ne mi ngi ci toolub aljana ba keroog muy dellu ak yeneen xadis yu bare bare yoo xam ne rot na ci yoo xam ne yu wér a wér la Ibnu Maaja ak Tirmisi ak ñeneen ak ñeneen ñett lekku kon loolu it ba tey wutal gi ñu ko wutal bis ndi ko ci def mënu ko aayal ne ko doon siyaare borom xam-xam it lu ñu xemam la ci biir diina ji waaw am na xadis yu ci rot jagleel ko bisu asura xadis yooyu ni ma ko waxoon léegi mën nañ cee gis donfu waaye dafa am cosaan gi na am na cosaan rek wut bis boo xam ne da ngay dem siyaare borom xam loolu dara nekku ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñu sàkku ji xam-xam waaw digle itam ñu fonk borom xam-xam yi digle itam ñu jox leen cër ak wormaal leen ak di leen nemmiku wax ay tuyaaba itam ci wormaal leen ak jox leen cër mi ngoog kon loolu lépp yonent bi sax àgg na ci wax ci xadis boo xam ne amul benn sikk wax ne wajabat yoon xadis qudsi la suñu borom wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabazirina fiya wal mutazawirina fiya
xadis la boo xam ne bu siiw la bu ñu xam noonu la ko yonent bi alayhi salaam wax mooy ñi nga xam dañuy siyaarante ci man ñooñu faaw ma sopp leen loolu suñu borom wax tabaraka wa taala kon loolu bari na lool téere boobu ma leen wax nii buñ ci demee muy téere Tuhfatul Muhibbin bu Xawqaji boobu dan indi na ci yooyu yëpp jokk mbokk noonu jokk mbokk itam yonent bi da cee wax lu bëree bëri ci xemem loo ko jullit xadis yu bari war ci yu wér a wér a wér loolu ba tey def ko ci bis bi jagleel gi ñu ko jagleel bis bi mën a ko aayal waaw yonent bi wax na ne man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsaa lahu fi atharihi falyasir rahimahu képp koo xam ni bëgg na wërsëgam yaatu dégg nga mu amul njaboot ak njabootam barkeel na jokk ak mbokkam loolu nag mi ngi ci Buxaari ak yeneen xadis yu bare bari yu mel ne moom kon loolu it jëmmi jokk mbokk rek lu am solo lu ñu xamee loolu def gi nga ko def ci bis bi loolu mënu ko aayal te waxoon naa ne jagleel gi nga jagleel ak jaamu yàlla benn bis loolu mënu ko aayal waxoon naa ko léegi bu ba ci lu mel ne yaatal sa njaboot maanaam def yaatal sa njaboot te mooy yokk xéwal yi nga daa togg loolu dara nekku ci loolu lu ñu digle la Ibnu Abdul Bar indi na xadis boo xam ne isnaad bu baax boo xam ne amul benn sëkk isnaadin jayyid boo xam ne Jaabir ibnu Abdillahi la wax ne moo wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man wassa ala nafsihi wa ahlihi yawma ashura wassa allahu alayhi saa'ira sanatihi Ibnu Abdul Bar moo ko nettali wax ne Seydina Jaabir ibnu Abdillahi moo wax ne dama dégg yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu wax ne képp koo xam ne bisu ashura yaatalal na ak njabootam mooy dolli xéewal yi mu daa jëfandikoo rek ba ñëpp bëgg loolee ku ko def yàlla dina ko yaatal wërsëgam ci at mépp waaw nee na Jaabir da caa teg ne loolu kat jarrabnaahu fa wajadnaahu kadalik lu ñu nattu la ba gis ne noonu yonent bi waxee noonu la demee te xadis boobu xëy na Ibnu Abdul Bar indi na ko bi isnaadin jayyid isnaad boo xam ne moom baax na daal ndax am na yeneen it shawahid itam lu mel ne Bayhaqi ci Shu'abul Iman it na xadis yoo xaw a demee noonu boo xam ne dafa ci yow ma Ashura it la ci wax waaw ak yeneen lu mel ne lebi ay wey itam noonu loolu it am na ay xadis yu ci rot yu bare bari yoo xam ne day wax ne dañ ko xemmem rawatina ci bisu ajjuma yonent bi wax ci maanaam ne ku ko def ci bisu ajjuma yàlla dana ko musal ci mboolem balaa yëpp ba keroog ajjuma ngay delsi waaw loolu moo xadis soxna Aysa boobu am na yeneen xadis yu bari yu ci rot kon jëmmi yi sëñ bi wax ne dañ ko def ci bisu lu mel ne raay bopp jërëm mit noonu moom it loolu am na xadis bu ñëw ci Buxaari boo xam ne dafa wax ne aljana am na fa buntu boo xam ne ñi nga xam ne ñooy def luy sabab mbégte ci jirim yi rek ñoo ci tabbi ñu buntu boo xam ne ñoo leen ko yàlla jagleel loolu mi ngi ci Buxaari bu ko defee loolu raay gi ngay raay boppam jox ko dara bégal ko mu yëg ne moom maanaam ñàkkul waajuram loolu day dugal mbégte ci moom loolu rek la ñuy def ci bisu Ashura mi ngoog lii lépp xëy na boo léegi nañ ko wutal bis boo xam ne ñëw indi xadis yee leeral liñ ci mën a leeral waaye boo seetloo yiñ ciy def yëpp daal lu ci ne am na cosaan ci diine maanaam lu ci ne am na xadis yu ci rot xadis boobu boo ko mënee sekki itam mën nga koo delloo ci cosaan ci diine yeneen xadis yoo xam ni day wéral loola parce que ginnaaw naafile bayuñu ko rek kooku wutal gi maanaam def ko ci bis bi julli ci ñeent raka yoo xam ne ak naafila la loolu da nekk ci léegi ay we ginnaaw lislaam da koo sopp ñu digle ko loolu ba tey kon def ko ci bis bi loolu maanaam da lay yokkatu yàlla rek yi ci des noonu koor gi moom kenn sikku ko moom même ñi sikk sax duñ sikk koor gi mi nga siyaare borom xam noonu yi ci des yëpp noonu sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu dufrin kuxlu iyadatul maridi zawru aalimi wa masxu rasin li yatimin salimi loolu Sëñ Tuubaa wax bu ko dee jàng gi ñu jàng suratul Ixlaas itam noonu moom it dañ koy jàng ci bis bi junni yoon loolu ba tey jàng suratul Ixlaas rek dafa bari xadis yu ci rot yu wane ngëneelam am na nag xadis boo xam ne da koo jagleel jàng gi ñu ko jàng ci yow ma Ashura xadis boobu it moo ko xadis yi ci des rek
ñoo bokk waaye am na xadis boo xam ne day wax ne ku ko jàng dégg nga junni yoon jënd na boppam maanaam goreel na boppam ci sawara maanaam dugg sawara mukk xadis riwaaye boobu tënk ko ci Ashura waaye am na benn riwaaye bu ko tënk ci Ashura donte xadis yooyu nag ñu ngi leen ci wax léegi rek waaye am na xadis yu wér yoo xam ne kenn mënu koo sikk ndax am na xadis boo xam ne daanaka qul huwa Allahu ahad mi ngi toll ak sulusul Quran kon muy dem rek mi nga kon daal loolu muy gàtt togg gi ñu ci togg cere itam lu même togg cere gi ñu togg cere sax ne loolu am na cosaan am na cosaan itam borom xam yi bind ci Ashura yëpp dañ ko indi te muy togg gi ñu togg cere loolu borom aju xóoreeg ak ne ñi ci ñëpp ku ci ne juñu na ko waaw ndax mi nga kon daal loolu mooy maanaam ginnaaw yonte bi moo ne boo toggee na nga yaatal ñaax mi ida tabaxta maraqatan fa aktir ma aha loolu yonte bi moo ko wax wa taahad jiraanaka loolu mi ngi ci saxiixu Muslim léegi nag nee na ginnaaw moom léegi boo toggee loo xam ne daa am ñeex da nga yaatal ñeex ma te nemm ko say dëkkandoo nga tibbal leen ci loolu mooy yaatal gi rek kon yii daal moom képp koo xam daa bëgg tuyaaba daal doo ko dàq koo xam doyal ngay tuyaaba da nga bàyyi ñi nga xam ne doyaluñ tuyaaba ñoom ñu di ko def yëpp aw yiw rek ci ne te ak mbaax lu baax la itam te dara lu ci bidaa amut waaw bidaa yi ñi araam rek wax yooyu bukkut ak yii nii yii dafa am maanaam min ad-diin maa laysa minhu la yonte bi wax man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu hada min ad-diin yii yëpp daa am cosaan ci diin wutu sa yu fay nag foofu la ñu wute ñi ci des ñoom moo tax ñu bari aw yiw ndax yàlla dafa suñu borom wax ne ala inna lillahi fi ayaami dahrikum nafaxaatin kama qaal aw kama qaal wax ne yonte bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam wax ne jamono ji day am jamono yoo xam ne suñu borom day yokk maanaam li muy fay ak li muy joxe ay nafaxaat yoo xam ne jamono yoo xam ne daa gën a barkeel ci boo ci defee lu baax yonte bi nag ne ala fa taarradu laha di leen ko dàkk di taataan yooyu nafaxaat yooyu suñu borom di sànni tax nit yàlla yi di bari aw yiw lool ndax ñoom duñ bàyyi benn jamono waaw lu mel ne dañ ko màng def ca lu baax yi ñu saxal yëpp itam yu baax rek lu ñuy jaamu yàlla te aslu diin loolu la jaamu yàlla la yonte bi yàlla indi ko woon ngir ay économie ak état yi ni déedéet yonte bi da ko indi pour ni ngay def ba sa diggante ba jaamu sa borom tabaraka wa taala dégg nga suñu borom gërëm la loolu rek mooy aslu bi mel na guddal naa waaye mën nañoo taxaw foofu